xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Moustapha Diop di akub journaliste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale si lu sabab kii di Cheikh Bamba Dièye di directeur général bu AIBD daal di dàq lu tolloog 500 agents ci biir aéroport boobee. si li ni mel kii di Moustapha Diop ne buñ daan identifier responsable yu daal di sabab ñu daal di dàq lu tolloog 500 agents ci biir aéroport bu AIBD ne duñ ci daal di génnee ñaari nit ne ñaar ñooñee ku si jiitu du kenn ku dut Moustapha Dièye ne kookee akub ancien directeur la bi nga xam ne ci AIBD la nekkoon di ko doon gérer ne kookee nag ginnaaw ba mu nekkee woon foofee dafa recruter akub nombre bu jéggi dayoo ndax ne kookee recruter woon na lu tolloog 215 agents ngir ñu daal di ñëw liggéey ci boîte boobee waaye ne ginnaaw ba Moustapha Dièye fëgalee ba daal di jeexal ci boîte boobee ku ko fa daal di uutu du kenn ku du Doudou Ka te ne kookee di Doudou Ka luñ daan wax ci recrutement abusif yi nga xam ne Moustapha Dièye da ko doon amal ne kookee di Doudou Ka daal di ñëw daal di koy surpassé ndax ne kookee di Doudou Ka ci en un temps record dafa daal di recruter lu tolloog 276 agents ne nag li ni mel moom moo sabab kookee di Cheikh Bamba Dièye ginnaaw ba mu daan ñëw foofee ci AIBD mu daal di fay fekk akub surplus su agent bu daal di toll ci presque 500 agents ne li ni mel nag moom moo sabab kookee di Cheikh Bamba Dièye ngir daal di sauver entreprise boobee di AIBD mu daal di jël ndogal daal di licencier 500 agents yooyu nga xam ne ay clientèle politique la ñu woon te ñu leen recruter woon dañoo leen faa casé woon rek ngir ñu daal di fay toog comme ay figurant waaye ne amuñ benn compétence. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.